ñu daal di koy teeru rek daal di koy dalal fii ci biir baas bi ndax fi ne nii moom dalalatuñ kenn fenn moom fu dul fii ndax liggéey bi daa jot fi ne danoo bëgg balaa jant bee gën a sori rek ñu mën a àggale te it kenn ku ne xam na ne jamono yi xat-xat yi bari na waaye jàngum xasaay mi dañuy door comme alxuraan bi noppi na ba keroog sëriñ bi waxtu mu tolloo ci ñëw rek ñu daal di koy kii rakatul lazi wujudu wal xidam at wajabalahu lana min xidam rakatul lazi wujudu wal xidam قد وجب له لنا من خدم بركة الذي الوجود والخدم قد وجب له لنا من خدم سلال سفاها مدير مسسس لخير هدى من خير الأخيار تسسس سجدت لنا الأعداء قبل مجاهدا أخاطب من عن الهدى كان يبلز صور سعد قاد للمنام وقد كان عني كل سوء يسسس رسول الله خاد للمنى وقد كان عني كل سوء يسسس يا خير يا خير سلم الصلاة على الذي جاء بعصر الطلاق والحمد لله رب العالمين سمع الراسلين يا سجرات لي يا مدامي يا خير وعدي أجب يا مدامي يا خير وعدي يا سجراتي مدامي يا خير وعدي أجب يا مدامي يا مدامي يا خير وعدي شخص مطمئن صلي وسلم على المكان ودور يا سوء
كل زين إليه سوني أحمر يا ko yàlla ci Ahmadou Bamba ñaari loxo di ko màggal ko jar na ko ñaari loxo di ko màggal Serigne Touba jar na ko loxo di màggal Yonent Bamba neena ala rasulina bakulu sonu ilayhi sonu ahmadu ala rasulina makulun Serigne makulun Serigne bëgg bàyyi sa Abdou Lakram defal ni ñu màggal ñàkk jaaxaar ay borom kàbb gay Cheikh Abdoulaye Laat kum jamono jabal na la soo ko yëgee jariñ na la Cheikh Abdoulaye Laat jaamala la dina faalu laay fekk Sëriñ Tuuba ak Rasulullah ku bëgg bàyyi Sëriñ Seexuna ku la ko fan ni ñu màggal ñàkk jaaxaar Cheikh Abdoulaye Laat ku def lu baax ñu wax la ko ku wax lu baax ñu wax la ko yaa def lu baax ñu wax la ko Cheikh Abdou Lakram jërëjëf ku def lu baax ñu wax la ko ku bëgg Cheikh Abdou Lakram defal ni ñu màggal borom kàpp koy ku wax lu baax ñu wax la ko yaa def lu baax ñu wax la ko Cheikh Abdou Lakram jërëjëf Cheikh Abdou Laat bu des yoon Cheikh Abdou dee soppi ni nga tooge woon yaa ngi ci nit fi bàyyi woon wàccoo ko Mbàkke jërëjëf Cheikh Abdoulaye Laat Cheikh Abdoulaye Laat Cheikh Abdou Laat bu des yoon ku bëgg bàyyi Sëriñ si def Sëriñ Seexuna bàyyi Cheikh Moustapha Abdou Laat Cheikh Abdou Laat bu des yoon si ñett dee soppi ni nga tooge woon yaa ngi ci nit fi bàyyi woon wàccoo ko Mbàkke jërëjëf Cheikh Abdoulaye Laat Cheikh Abdou Lakram jëmal nga Cheikh Abdou Laat sagal nga Cheikh Abdou Laat yal na la Cheikh Abdou Laat fay ngeen gi fay ak jërëjëf Cheikh Abdou Lakram jëfal nga Cheikh Abdou Laat sagal nga Cheikh Abdou Laat yal na la Cheikh Abdou Laat fay ngeen gi fay ak jërëjëf. wax nañ ni ci jamono yooyu Serigne Touba mas nay defarloo Serigne Hamzatu Jaxate ataaya nee na Serigne Hamzatu mi ngi toog ci buntu néeg bi Serigne bi mi ngi ci biir néeg bi Serigne Hamzatu nee na bi mu xellee kaas yi dugg ci néeg Serigne bi mu ñëwee dafa fekk Serigne bi toog ci suuf gis jëmm ji toog ci kaw lal bi nee na jëmm jooju mi ngi ferankalaay ci kaw lalu Cheikhul Khadim kaalawu sol dalli bot jël loxo yi nëbbu ko ci yére yi ba feeñut sëriñ bi sëriñ Hamzatu nee na ma yëkkati ab kaas jox ko jëmm ji di ko xool waxu ko dara nee na ma jàll jox sëriñ bi ab kaas nee na nis tuuti jëmm ji génn sëriñ bi génn topp ci sëriñ Hamzatu nee na
bi ko sëriñ bi gungee ba ñëwaat toog fi mu toogoon daal ni ko Hamzatu ndax xam nga ki nga doon jox kaas bi suñu Hamzatu nee na ma ni ko Mbàkke déedéet mu ni ma kii nga doon jox kaas bi Seydina Jibril la alayhi salaatu wasalaam. Hamzatu xanaa xamoo ni malaaka du lekk du naan. Hamzatu dafa am gan goo xam ne suñu borom dama ko digoon ci géej gi gan googu la ma doon indil aw turam mooy Cheikh Abdoul Ahad nga xam ni kon ak njàmbaaram egg na ci bi muy ganee àdduna Seydina Jibril moo indi aw turam ba ci kaw lalu sëriñ bi jox ko wax nañ ni bis bi sëriñ Abdoul Ahad ganee jamono bis bu set sëriñ Touba day bind mag ñi ay bataaxel ci dëkk yi di ko jox taalibe yi ñii mu leen di yónni Jolof ñii mu leen di yónni Njàmbur ñii mu leen di yónni Kajoor di leen yónni ci buur yi daal di leen wax ni su ngeen demee ne leen gan am na ci kër gi neneen ci fan yooyu ñooñu sëriñ bi doon bind ay bataaxel fu ne la ñuy jóge ci réew mi di ñëw ci ganam googu di ko ziyaare si sëriñ bi neneen bis bu nekk su xëyee day génn ci mbaar mi jàkkaarloo mag ñi ni leen li ma leen waxoon démb loolu laa leen di waxaat tey daal di leen gane ngi di goo xam ni bisub tuddam lu ca waay def dana la fay yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ma koy tuddee dana la fay yàlla it dana la fay nga xam ne neneen diirub juróom-ñaari fan yi lii la Sëriñ Tuubaa di wax mag ñi ci mbaar mi kon mel na ni mi ngi leen di wax ni leen gan la boo xam ni gu ñu war a liggéeyal la waaye ku ko liggéeyal am ñetti fay yi keroog bi sëriñ bi tudd aw turam wax nañ ni maam Thierno la woolu woo sëñ Daam Abdourahman Lo woo sëriñ Mbàkke Buso daal ni leen gan googu laa bëgg ngeen tuddali ma ko yéen ñett ñi mag ñi waaxu dugg ci kër gi nekk fa ab diir ñu génn dellu siwaat bi ñu ñëwee am ak jaaxle lool ndax sëriñ bi daf leen a wax dem leen tuddal ma ko ba pare dama ko leen aw tur bi ñu génnaatee ñëw ci sëriñ bi laaj ni lu leen tax a génn suñ Mbàkke Buso ni ko dañ doon waaj li ñu war a defal gan door koo tudd ci loolu lañ nekkoon nga xam ne am na kersa wax Sëriñ Tuubaa ni ko tur wi la soxla nee na sëriñ Mbàkke Buso nee na sëriñ bi ni ko taril ma qul huwa allahu ahad sëriñ Mbàkke Buso tàmbali qul huwa allahu ahad allahu samad sëriñ bi ni ko ahad bun samad demal bañ ko tuddee ba noppi Sëriñ Tuubaa moo wax ni fa kullu man atghana zikrahu la budda min duxulil janna bi xayri xisab li tax kenn ku nekk ameel Cheikh Abdoul Ahad ak cant Sëriñ Tuubaa nee na ku man aw turam man gu xereñ gu wér da nga dugg aljana te kenn du la xisaab kon loolu suñu borom tabaraka wa taala defal na ko Cheikh Abdoul Ahad moo tax nee nañ ci la woo Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana ni ko yëkkatil ma xasidat fusti bi sarfil xasanat nga xam ne Sëriñ Tuubaa boo ko dee settantal da ngay xam ne mbiram leen du ci hasard waxoon na fële ni gan gi darajee Sayyidina Isa la ba pare yëkkati xasida goo xam ne da koo tënk tagg ci wayjuru Sayyidina Isa ibnu Maryam muy soxna Maryam tey xasida gi soo ko jàngee sëriñ bi jukkoy Sayda Maryam ma la ciy wax fusti bi sarfil xasanat sayyidatan li muhsinat Maryama foxti muxinat inda allazi lam yudrak muy soxna soo xam ni moom Maryama dafa bokk ci ñeenti soxna yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon arab yi ni leen ni ngeen ci roy daf leen waxoon ni leen xasbuki min nisaa'il aalamina arbaatun asiyatu bintu mazahim zawjatu firawn Maryama ibnatu imran xadijatu bintu xuwaylidin fatimatu zahra bintu rasul sallallahu alayhi wa sallam ñeent ñii la yonente bi waxoon arab yi ni leen doy nañ ay royukaay dee leen roy ci ñoom ngir seen jëf ju baax moo tax Sëriñ Tuubaa daana wax ni Sëriñ Abdoul Ahad ak Sëriñ Sohaybu bu ñu feeñoon feneen man Ahmadu danaa leen wëri donte ca càmm gala nga xam ni kon am na lu ñu war a liggéeyal Sëriñ Tuubaa lu rëy
loo xam ne jaral na ko bu ñu feeñoon feneen foo xam ne nee na donte ci pël la sax danaa leen wëri ba gis leen. boo demee ca xasida ga boo xoolee la sëriñ bi doon way soxna Mariama di ca laaxaale doom ja Cheikh Abdou Lahad mii di njabootam nettali ni ma ci lu wér loo xam ni ay maga ko nettali li ci des sëñ Mor bi moo ko nettali ci ay jàmbar yoo xam ni Cheikh Abdou Lahad di leen daan dégg ci tund yi. nee na ku ci musaane ñëw àllarbaam su waajee bay ñëw day wax sëñ Mor bi ni ko jàmbaar nga nag waaye jàmbaar yi di joo xam ni moo war a ñëw de xool ba xam ñoom ñaar kan moo mën ci ak jàmbaar waaye ku fi musaane ñëw su ñëwee buy dem dana xam ni Cheikh sëñ Mor bi mooy jàmbaar. kon loolu it nee na Cheikh Abdou Lahad mas la ànd ak moom ba génn kàbbu ci waxtu timis ci guy yi nga xam ne moo nekk ci penku kàbbu gee nee na bi ñu demee ñu taxaw ñoom ñaar Cheikh Abdou Lahad ni ko kaañ bëre lu yéeme nee na sëñ Mor ni ko laa ilaha illallah loolu day ñimewu moo ko nee na Cheikh Abdou Lahad aj loxo bi daal di ko dugal fii bu dugal ci bopp bi Cheikh Abdou Lahad téye ko fi ab diir daal koy wàcc daal ni ko sëñ Mor dégg naa yomal xiyam day tiis wa metti na ma bëggoon nag tiisu yomal xiyam doo ca gis dara looloo tax mu dugaloon ko foofee mu ko dugal moom sëñ Mor bee nga xam ni kon diggante boobu jaar na fa ak Cheikh Abdou Lahad daana wax ni Mama Sugee mi ci kër gi mas nañoo nettali di wax ni Cheikh Abdou Lahad mus na ko wax ni sëñ Mor aljana bu tolloon ne xottu gerte man ak yow dañu ca baxañ kon su ko defee ñoo ngi jégalu wasalaamaaleykum wa rahmatullah. mi ngi ñaan daal ci daraje Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Rafal suñu borom guddal seenu fan baax te wéral la di wax ni délégation bi nga xam ne ànd naa ak ñoom it xam nga ni jamono xat na lool jigéen ñi xam nga ni kenn ku ne sonn nañu waaye bañ leen kon yàllaat waxee ba léegi 3 heures la ñëpp daje këram yaakaar naa boo ñëwoon da nga yaakaar ni fa lay fa xewee ndax loolu nga wax naan ko boo toogee Mara Seck taggal la Cheikh Abdoulaye loolu yaakaar naa bànd ba ci tëkku sànni ko fa teg ci loola ñu di ko bégee ba ñëpp dégg soññee ba ñun ñëpp ñu jug ñëw kon loolu na nga jàpp ni bis bi rëy na ci yow lool waaye ni yàllaat ak i bokkam bis bi rëy na ci ñoom loolu ñoom itam ndax boo dégloo sëñ Fallu mi rek lañ fi waxtaan doy na sëkk ci bis bi keneen bi jëlaat kàddu ndax li ñu bëgg Sëñ Blaat leeral nañu ko am na lu mu Sëñ Blaat jàpp naa ni ku fi toog am na loo xam ne umbal na Sëñ Blaat sëñ Fall leeral na ko ak gane àddunaam leeral na ko ak lim jëf ci yoon sëñ Tuubaa ak digganteem sëñ Moussa kon loolu doy na sëkk ci bis bi keneen di fi jël kàddu waaye ni yaay laat nee na mi ngi sant bu baax cant gi nag ñu ngi koy sante mooy ñi nga xam dañoo bàyyi seen yitte yëpp kenn ku nekk boole seen déem ak seen Dakar ñëw ànd ko moom ndax jamono xat na lool temps bi kenn amatu ko waaye ba mu leen ko waxee boobu ba léegi kenn ku ne da nga bàyyi la nga jàppoon ñëw jàppale ko ci bis bi nee na mi ngi leen di ñaanal ci daraje Serigne Touba ak Cheikh Rafal ak Cheikh Abdoulaye Mbacké ak maa xam ne moom lañ ko dundee suñu borom guddal seen font ak kattan leen lépp lu fa indi ci loo xam lu ñuy saafara yàlla na ko suñu borom saafara ak Cheikh Abdoulaye mën na ko te dana ko def ci biir waxit dégg naa nga ni ko kuy am doom ji baax moom rek moo jërë ñaan waaye olof Njaay dañ ñi boo nga jee geer dafay jëmbi li yàlla ni mu mel mun nee bañ a mel te ñoom soppe yi de li ñuy daj ci ñun lan la leen di dégg tax gumba tax lu kon jaadu na bu seeni way jur dikke fii ñoom daba bay yenn saa yi ngoon ci soppe yi ni may samedi bi di ñëw daba bay leen koy jox mbaya ndax ay way jur yëpp ay tijaan lan te bañ na ko ba ay njañ la def barki démb suñu lakkaram daf maa woo ni ma sërif ci bisub maam borom dara ni ma suba samedi noo mën a def na nga ma fekk kàpp barke alxuraan damaa xëy suba woo ko daba foo ne mu ni ma maa ngi sama kër ma ne ko sëñ bi dafa maa woo kàpp njagalaa àndal te oto laa yor nan ànd keroog bu ñu demee far sëñ bi gan li mu am dëkk bi mu am làmbaan nga xam waa dëkk bi ñoo gent jox ko maanaam ñoo ko doon siyaat ñi dëkk Dakar ak ñi dëkk Touba yàlla xam ne benn soxna bu mën a togg sax nekku fa woon beneen dëkk ba leen jëli ay soxna ba mu dikkee moom moo taxaw liggéey bi ban pare tamit kàddu googu sëñ bi sant man ca laa sante yàlla ba pare yëkkati xaalis jox ko ni ko damaa bëgg loo tàmbali mu barkeel kon liggéey boobu leen ànd ak sëñ bi bu fekkan ni dara dajee rax du mu dem ci sëriñ bi menn moom laa àndal ci jigéen dem ba ci kanamu sëñ Blakaram yenn fa ak moom ba guddi am na bis boo xam ne sëñ Blakaram juróomi fan lañu fa téye kon loolu liggéey bi sëñ Tuubaa la sëñ Mara bismillah kon maa ngi jégalu ci coono yi waaye jànkati xasida yi daal ngi fi te maa ngi ñaan ku fi teew kenn ku ne njàqare li nga fi indi wala bëgg gi nga fi indi yàlla na ko sëñ Tuubaa defal rafet nañ ci jot te ni xam dëgg bi xam nañ ni fii sëñ Blaat ko rëddal boppam loolu moom wër na leen ni lu sëñ Blaat def du yem ak lu mu def ndax université bi rek solution lañ kenn ku ne yaakaaram ne université bi wër ta mën a àgg
waaye bi mu waree àgg gis nañ ko kon lii noonu lay demee. jërëjëf. kaddu yi sëriñ bi lay doon yoo xam ne kaddu yi cant la yoo xam ne da koy seeral mbokki sërif yoo xam ne mi ngi jëm ci sërif sëriñ bi sant na ko sant koo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem te loolu mat naa ci seere ndax man ci tukki laa nekkoon sëñ bee tax ma ñibbisi ngir bis bi dama génnoon réew xawoon na maa sooy waaye bi ma déggante sëriñ mu xamal na ne bis bii day am sëñ Abdou Karim dana ca teew waaye teewut na nga ca dem teew ca teewaaleen ma nga ne noonu laa dagge sama yitte daal di ñëw kon ñor bu mu ñor sëriñ bi moo ko waral loolu it la tax mu ñor sëriñ bi mooy ba ko sëriñ bi ba ko ay bokkam jëlee dénk ko jox ko la ca war mu ne ca ba am ci moom yaakaar da koo jël teg ko ci bërëb boolewaat ko ak ay moroomam la sëriñ bi defoon ko ci moom def ci moom mu doon ko defloo ci moroomam yooyee ku ne xam na ne am na ci lenn ci daari sëriñ bi yoo xam ne nekk na fa jëwri te kon loolu la ko may mooy ñu baal ma rek ñu teewlu tuuti ndax li may wax sama kàddu yi kilifa daf koo ñor ma maa ngi jéggu bu baax. waaw nañu nu mooy ak teewlu na ñëpp déglu na ñëpp déglu waxtaan wi soxna yi may leen ñu tuuti ak déglu yéen ñi joxe boy tamit da ngeen di noppi dox ndànk. maa ngi jégalu ñor gum ñor sëriñ bi moo waral ñu teew fi kon bu ñuy jottali ay kàddoom rek ñu ngi koy yalwaan ndax lim ñuy wax loo xëy na mënuñu koo matale ndax bu doon moom ci lay gën a mate waaye da koo ñor nag moo tax mu daggaloonu suñu yitte ñu ñëw fii te xam nañ ne bis bi ñor gum leen ñor a tax yéen ngeen dagg seen yitte yëpp ñëw fi kon nag li nga xam ne moo tax ñu ñëw fi faaw ñu ci bàyyi xel léeg-léeg da ciy baax ndax buñ bokkee toog ci jotaay waxtaan ba jóg ñu naan lu sëñ bi doon wax wala lu nekkoon noonu loolu amul njëriñ dañoo war di bàyyi xel waxtu yu mel nii bu ci nekkatee ki nga xam ne da ngaa dagg sa yitte yëpp bàyyi ko sa kër wala nga ñeneen yitte ñëw ci bërëb am loo fay sàkku ci ngir yàlla ak jëmmi sëñ Tuubaa loolee da ngaa war boo ñëwee waxtu ne nga di ko wagar ndax it jamono ji yaakaar naa ne toll na foo xam ne kenn ku ne lu koy jëriñ ci la war a xëy ci la war di gont te lii def cee bokk ci li ñuy jëriñ ñu di ko bàyyi xel bu baax xëy na li may wax mën naa bañ a bokk ci li leen di jariñ waaye nag man dina ma jariñ ndax ndigal laa ci am moo tax maa ngi jégg bu baax a baax dama doon leeral rek sëriñ di ko sëriñ bi jëlee di yóbbu ko ci lenn ci ay daaraam def ko jëwriñ la nga xam ne moom la sëriñ bi def ci moom doon ko def loo ci lenn ci njaboot ga fa nekkoon matale na ko sëkk ndax bi mu nekkee mën naa ci joxe misaal fii ci suuru bi ñëw naa fi yoon boo xam ne sëriñ bi fi yawal ma ànd fee ñoom liggéey bi yaakaar naa su ma ñëw def naa fi ba mu gàtt weer boobu gis naa liggéey ba doxin wa mel na melokaan woo xam ne wóor na ma ne man bu ma fi sëriñ bi indiwoon mën naa koo bañ a mën a noonu kon nag bu yàlla dogalee mu nekk fi nekkin wa gën sëriñ bi def ci moom la nga xam ne moom la ay waajuram yaakaar ci moom ba jox ko mu nekk fi ba nekkin wa mat sëriñ bi jéggal ko maanaam yewi ko ci ni ma ko mën a waxee mu wëlbati ko waat ñëwaat fii continuer di fi liggéeyal sëñ Tuubaa ci waar bi mu koy liggéey ndax damay faral di wax daal na leen toolu sëñ Tuubaa dafa yaatu fépp fu waay mën a nekk ak foo ci mën a nekk xamal ne yaa ngi ci biir toolu sëñ bi fexeel bay waar wañ la sédd ci tool bi mbayin war a rek ndax damaa mës a dégg Serigne Saliou ku ñu naan Xaadim Njaay Pëse bëri nañu ko miin xëy na ci dongee xel koom daa nekkoon nit ku xorom lool bu ma saan toog ci wet sëñ bi léeg-léeg sëñ bi da koy wax baat boo xam ne da koy wax ba am na ko ah yow di doy nga waar mu ne ko Mbàkke yow ëpp nga tool bu ko sëñ bi waxee la ne ko waaye Xaadim Njaay yow doy nga waar mu ne ko Mbàkke yow ëpp nga tool sëñ bi ne ko Xaadim Njaay doy nga waar mu ne ko Mbàkke ëpp nga tool mu ne ko waa léegi yow ndax sa sëñ bi dañam tooñante da ko daa xorom lool sëñ bi ne ko ndax bàyyi nga sa waar mu ne ko sama waar ci biir tool bi xam nga wolof yi jubloo wax foofu ndax dégg génn ndax bàyyi nga sa waar mu ne ko sama waar ci biir tool bi waaw kay sama waar ci biir tool bi maanaam sëñ bi loolee nag day loolu bi yàlla dogalee
sëriñ bi sëriñ it bay waaram ci biir toolu sëriñ bi ba matal ko dellusiwaat fii nag di liggéeyal kon ni ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi loolu it suñu borom dogal na mu rafet lool ndax bi mu commencé yëngatu fekk naa ko du benn du ñaar yaakaar naa mën naa ne tumuranke bu fekkee am na tumuranke bu mu fi dund maa ngi moom ñoo ko dundaloo lu jiitu ginnaaw bi mu wàccee ci daara ji laa wax de bu fekkee am na tumuranke bu mu fi dund loo xam ne nañu ko mën a tudde tumuranke daal ci gàttal maa ngi moom ñoo ko dundaloo loolu it la ko def mooy suñu borom dañoo boole ndax li wala dox naan tàgge boo dégg am na jàppal diw dafa am dañoo boole wallahi wattu sëñ la loolu it la tax ma nangu ko jikkoom ju ma doy ak ma xam ne li sama waajur bëggoon ci moom am na ko bu ma wóoree ne moom ñeneen ñee yam moom ñeneen ñi man am naa fayda dama dul ñëw sax nag bay bokka moom dafa naan loolu moom yàlla nii na te gisuma yàlla moom séddoo mu ko kenn ak cër ndax it nag sant naa yàlla bu baax ak Sëñ Tuubaa ndax li may doon ko ne sëñ daal dama tudde ma bàyyam ba ma war wax nag sama waajur ne ko bu waree wàcc bu ko kenn wàcce ku dul sëñ Seex loolu rek doy na ma sëkk man loolu rek doy na ma sëkk ndax doom ñaari doomi Sëñ Tuubaa man kii njëkk ci man kii wut ci man te ni ma ko mën a waxee moo tax képp koo xam ne maa ngi ànd ak yow wala may jàppante ak koo mën a doon jëmmi yàlla ak Sëñ Tuubaa lay jàppee bu ma wóoree ne ñaari ñëpp tool am naa fay tool dama lay bàmm ba ëdd bépp xam na banaa loolu moom noonu laa ànd ak yow keneen ku mën a doon ci njaboot gi noonu laa ànd ak yow moo tax nag xëy na di ko bëgg a wax lépp mënu ma ko wax daal ndax bu ma waxee mën na maa wax noo xam ne mën na maa waxee noonu du ma gënal te xir ak xol bu sedd moo ko waral waaye daal li maanaam ci gàttal sëriñ bi sant na la gërëm na la ko dëgg yàlla nee na xelam dal na bu baax yow yaakaar bi gën naa yokku ci yow ndax yaakaar bi say waajur amoon ci moom ba jébbal la ko sant na ci yàlla bu baax ndax jàppale nga ko ci ba yaakaar bi yooyu kësu ndax bu fekkoon say waajur dañ laa jël teg la ci loxoom nangu woo faa toog it su boobaa ak coonaam lay doon ndax faaw mu jéem a sàmmante waaye bañ la toog loo toog nga ba yàlla dogal na lam amoon yéene def ko ci yow bu fekkee defu ci lépp it jàpp naa ne li ëpp def na ko def kon noonu ñu ngi koy seereen bopp yëpp di sant ñëpp di leen cant boo xam ne nag deneen cant boo xam ne yéen ñii nga xam ne yéen a ànd ak sërif di sang su baax sii nga ne seenu mbaax rek moo tax ngeen ànd ak moom bu leen neexoon mën ngeen a bañ a ànd ak moom ndax sëriñ bi noppi na ci yéen bu baax comme ni mu noppee ci ñëpp waaye bu ngeen wëlbati ko waatee mën a ànd ak moom mën a jaxasoo ak moom di jëflante ak moom lu mu nekk bu dégg ba teg suba ngoon ngeen ànd ak moom seenu mbaax la loolu ñoo leen ci cant boo xam ne ci turu sëriñ bi dañ koy wax dégg na ci yéen xolam sedd na ci yéen ndax gis na ne fépp fu mu mën a nekk fekk ngeen ko fa waxtu wu ne kenn ku mu dajeel ci yéen sëriñ da koy seeral ay kàddu ci yéen jàpp bu ngeen ko jàpp ak jàppale bu ngeen ko jàpp kon loolee sëriñ bi dégg na ci bu baax a baax ndax moom ngeen ko defal ndax bu fi nekkoon ngeen jàppe ko neneen nit du mën naa bañ a demee nii mu demee waaye jàpp ngeen ko jàppale ko boole ko seenu njaboot ñooñu ñu koy jàppale loolee moo waral lii lépp am kon ñi ngi leen ciy sant di leen ci ñaanal ci baaxu sëriñ bi lii ngeen xam ne yéen a ngi koy def ci moom te yàlla ak sëriñ Ba rek tax yàlla leen ci sëriñ bi fay lu kawe seen jot barke Cheikhul Khadim li nga xam ne yéen a ngeen ko liggéey si ba lépp ngeen def ci lu kawe seen jot te lépp ngeen ànd ko mbokki taalibe yi waajur yi ñëpp ko dëgg yàlla ñu ngi noonu it dañuy sant mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom nga ànd liggéey bi muy kuréel geeg wëllëre yeeg soppe yeeg am di jàmm yeeg jànkat yeeg yëpp sëriñ bi mu ngi leen sant boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem noonu it lay sant soxna yi ndax it gis na moom it ni ngeen koy jàppale ndax bis bii bu yàlla sama borom dogalee mu yegg si fii sëriñ wax na ko sëriñ bi léegi sama kanam ne jàpp bu ngeen ko ci jàppale moo ko waral te it noonu la jamono ji dafa toll foo xam ne ku bëgg jariñu faaw da ngay futteeku liggéeyal Sëriñ Tuubaa moo xam muy góor moo xam muy jigéen liggéeyal Sëriñ Tuubaa nag amul góor amul jigéen amul mag amul ndaw kenn ku ne dañ cee nekk ci ni ko sëriñ bi bëggee rek su ko defee sëriñ bi fay ñëpp fay dineen la waaye mën a wax moom coow li ñu bari Sëriñ Tuubaa fay ëllëg yow man xam nga xam ne kenn yaakaaru fa kenn ku Sëriñ Tuubaa la sëñ boo xam ne buñu àggee te dañuy def mooy gars yi jàpp ci loxo yi ne ko bàyyi njaboot gaa yi kon nag noonu la fay demee ëllëg ñëpp dañuy jàpp rek war ma jébbal Sëriñ Tuubaa kon nag dañu am loo takkatoo rek liggéey Sëriñ Tuubaa la
لا خلق لا خلق لا خلق لا خلق مثله عليه سلام يا كرمني محمد المخوف غير في المقصود مفعول الأمين الرسمي والهدى والجمال مالك الملك سعدا والكمال مالك الملك سعدا أنت ربي وكنت إداري لك زوقي لجنة بالمداد لك شكرا جنة لك شكري على جميع على تحتاجي لجنة ساسداد سرمدا لك كل عسى البخاء سابخا آيات كسرمدا يا هماد سرمدا حبلي يا دار أبا وسورا يا حبيبي بلي عليك اعتمادا سرمدا من كافي له سلامي ودود في بقايا يكون لي بمراده سرمدا هدني يا دار سارد واماد هدني يا عني الوبا والجراد يا دار سارد واماد أمان هدني يا نربا مدلي من جماسة في دوام خذ خاطر عين ولا بالفراد يا دار ساردا وأمان حمام هديان الوقت من كافي بالارتحاء السلام واسل مع الكرام العباد
دائم توبي الرداد يا والتباسي خير الوياد بداده الجود والغلا والجمال مالك الملك سعدا والكمال جمال مالك الملك سعدا والكمال إن الجود والغلا والجمال مالك الملك سعدا والكمال نسى الجود والغلا والجمال حمي دار الذي ساق البلاء بالرسول أمين ست سقفت بلند برسول مد لي مالكي تكرم باخر تحت راج هو بخير الحسال سقفت بلند برسول ملكاني ولا مرادي قلت سكون خير اختياري سقفت برسول دائم كله سلام ونور عن جنابي وعن جنابي يا دائم كله سلام ونور عن جنابي وعن جنابي مالكي هدينا وجنا بك يا لسان الحمد مالكي وجنا جنابي وجنا يا لسان لليتيم وخير مقصورا وكفى كل يا سافر سرور وكفى كل يا سافر للإله الكريم حمدي وشكري سلام على النبي باختياره وشكري صلوات على النبي